xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221HD kii di Abdou Karim Gueye ñu gën koo xam ci turu Karim Xurum Xaq yëkkati na ay kàddu yu doy waar jëmale ko ci taxawaayu premier ministre bii di Ousmane Sonko ci falsification de chiffre budgétaire bi nga xam ne moom la fi waa régime président Macky Sall amaloon ginnaaw bañ daan nekk ci bopp réew mi si li ni mel kii di Abdou Karim Gueye ne lu waroon premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu amalee ay audit ba daal di gis que ne waa régime président Macky Sall dañ daan amal falsification de chiffre budgétaire ne lu ko waroon moo doon mu daal di jël information boobee daal di koy nëbbu waa FMI daal di leen di fen daal di leen di xamal que ne réewu Sénégal ba tey xaalis bu ñu leboon moom moo fi daal di nekk ne li ni mel bu ko premier ministre bii di Ousmane Sonko en tant que chef du gouvernement amaloon kon ne réewu Sénégal actuellement du daal di nekk ci tolof-tolof yi mu daal di nekk ba li ni mel daal di ñuy jural akub situation économique bu catastrophique ne moom lu ko gënaloon moo doonoon akub chef du gouvernement boo xam ne bu gisee akub dëgg boobee bu mu ko daal di wax waaye na daal di wax safaan ba bu fekkee ne safaan boobee moom mooy jëlee réewu Sénégal ci guuta gum nekk. kàddu yooyee Abdou Karim Xurum Xaq daal di yëkkati daal di nay firndeel que ne kookee en réalité akub faux type la ndax kookee di Abdou Karim Xurum Xaq moom ci wàllu boppam transparence bonne gouvernance ak sax diine lay daal di oote ci réewu Sénégal te nag musuñoo gis akub nit diine boo xam ne moom ci wàllu boppam day favoriser fen ngir daal di génn ci guuta waaye tamit leneen lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yooyee kii di Abdou Karim Xurum Xaq daal di yëkkati kàddu yu daanu ci sareet la ndax stratégie bi nga xam ne moom lay daal di autorité yu bees yi daal di koy amal buñ ko amaloon tamit loolee ba tey duñu daal di génne ci guuta bi nga xam ne situation bu catastrophique la te régime président Macky Sall daal di ko fiy bàyyee régime bu bees bi. waaye au contraire taxawaay bi nga xam ne moom lay ŋàññi jëmale ko ci Ousmane Sonko en réalité moom mooy yoon bu baax bi ndax waa FMI actuellement daal di nañuy xamal réewu Sénégal ak premier ministre bii di Ousmane Sonko que ne pare nañ pour daal di leen di gunge ci plan de redressement économique bi nga xam ne moom la régime bu bees bi daal di proposé. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.